kon ma ñëw si deuxième partie bi parce que première partie ma ko doon def live en direct sur Facebook mais dafa mel ni réseau bi neexul moo tax deuxième partie bi dama koy jàllale enregistré ko directement. kon ni may wax rek ma ne docteur Ousmane Gueye moom wóolu nañ ko parce que wax dëgg yàlla hôpital boobu mu nekk mat la ba Fawzeyni liggéey na fa Sëñ Tuubaa liggéey Sëñ Tuubaa wér boo xam ne ni kenn ko werante kon foofu mu dem si wuro soog yi ñu koy ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuubaa mu am ci ndam te del ci wàcc ci dëkk bi yor si hôpital yi mag yi loolu dañ koy ñaanal. su ma jógee foofu nag ma dugg ci hôpitalu Ndamaatu parce que Ndamaatu ak centre santé Mbacké moom mooy alikali coow yëpp foofu la foofu nag ñaari point laa fay duggee tey benn bi mooy si problème néphrologie dialyse yeeg xeet yi mu àndal mooy malade yi nga xam ñoom malade roñoo yi beneen tamit légère yi nga xam ne nii ñoo yor fóot mi ci biir hôpitalu Ndamaat kon ñaar yu ñooy samay point cible tey yoo xam ne tey mu ci lay développé bu dee problème rein yi kooku sax bon am na lu ñu ma ci rassuré parce que li ma doon jooy na war nañoo affecté am néphrologue à Ndamaatu waaye am médecin généraliste di gérer ay malades yoo xam ne nii ab spécialiste moo ko war a gérer kooku moom wax dëgg yàlla am naa ci réponse koo xam ne doy na ma ci ministère de la santé ay kilifa yoo xam ne nii lañ ma ca tontu doy na ma mais du tey ñu indi ci tuuti ndax bu fekkee xam nga nit ku am problème dialyse ku ne xam ne rein li muy liggéey benn rein dana filtrer 180 litres de sang par jour kooku rein bi loolu lay filtrer par bis ci deret te nag buñ la war a dialyser nga war a am courant war a am ndox te malade bu nekk buñ lay defar dialyser da nga consommer 200 litres d'eau waaye 200 litres d'eau fois 10 malades ça fait 2000 litres 200 litres fois 20 malades ça fait 4000 litres léegi nag nga jël say malade dialyse yóbbu ko ci ab clinique boo xam ne nii fossé sa dégg naa ñu dëkk ca wetu kër gi nee na fossé day ball maanaam ña ñuy dafa dialyse ndox ma day ball ba sonal waa maanaam waa kër dañooy wóoluwuñ ko donte sa danger bi garaawul trop mais xam nga ndox loo xam ne la si malade day jógee dugg say biir kër say gone di ci dox ak yooyu xam nga loolu vraiment budul daal bu yàggee loolu mën ni indi yeneen maladie kon loolu lu ñu war a seetaale c'est-à-dire que ak tamit taux de décès bu élevé bi am à Ndamaatu yoo xam dama ci am ay concret et information yu leer la fay dee si dialysé borom malade lu rein kenn xamuñu toll parce que amul spécialiste ko gère parce que les néphrologues et les lithiologues c'est les médecins des reins ñoom ñooy médecins reins yi ñoom ñoo leen faj les urologues andrologues ñoom ñooy chirurgiens reins yi ñoom opéré rek lañ ci xam ñee nag ñooy xam ne yow mii da ngaa am diabète wala da ngay commencé am problème ñu topp la di la lijjanti ba sa rein nekkaat si yoon wala nga am rein yu yàqu ñu lay dialyser di la teg si yoon ba doo am benn problème kon nag loolu hôpital bu toll na Ndamaatu mënta am néphrologue bu nekk sur place néphrologue ba dégg naa kañ fa indi sax jigéen la bu ñëwee dana toog 3 mois du fa jaar wala mu ñaan per parce que bëggul Touba c'est-à-dire que am naa ci moom information yi la bëggut a toog Touba waaye mais lu tax état du Sénégal mënuñu affecté loolu dama koy répété waat hôpital Fawzeyni bi rek ñaar ba ñetti néphrologue moo fa nekk pourquoi mënuñoo jël benn néphrologue indi ko Ndamaatu kon loolu am naa sax ay réponses yoo xam ne yu dal xel mais loolu mënu moo na ñàkk ma laal ko ci parce que la fay dee moo bëri il faut que ñu laal ko ci beneen bi nag mooy damay ñëw ci directeur hôpital Ndamaatu parce que ñay fóot légère yi nga xam ne ñoom ñooy fóot man pour man sax weesu nañ fa parce que ba ma fay jóg machine amu fa seen loxo lañ doon fóotee te loolu danger kaay kaas nañ ko fu ne imagine malade bi ñu opéré bloc opératoire moom HRP ñi nekk jaar bloc opératoire mais la ñi nekk maternité xam nañ li may wax champ opératoire yi day feet dell ak deret nga ñëw jox koy doomu jàmbar ñu koy fóot ak loxo malade yi nekk maternité noonu malade ba am cancer rek malade ba am problème urologique prostate ak yooyu feebar yooyu yëpp infection yëpp nga jox ko doomu jàmbar te dégg naa ñeenti nit lañ ñu koy fóot
te amuñu machine à laver hôpital bu amul machine à laver dégg naa bu ñu amee visite ministre bi ñëw fa la nanga wala kenn ku fa ñëw benn auto dañ naa ko non am nañ machine sax dafa paan fan yi non mësul am machine ña fay fóot seeni loxo la ñuy fóotee ak deret jeeg malade yëpp moo tax majeure partie ñëpp ku fa jaar feebar nga dem seen te li ci gën a garaaw mooy ña fa nekk ku ca feebar hôpital bi du la jël en charge ku ca feebar hôpital bi du la jël en charge loolu lu ko gën a garaaw amul ku ca feebar da ngay jënd say garab amuñu benn prise en charge loolu tamit ñu ngi koy yuuxu ñu lijjanti ko le plus rapidement possible hôpital boobu amul machine à laver di dugal ay milliards loolu yabaati mënu ko wees maternité buy senn xam ne buy taw dañuy teg paan di taataan ndox mi yow directeur bi nga ñëw tabax ab immeuble na ay bureau nga koy def xanaa bala ngaa defi bureau nga defar fa nit ñi di accoucher fa nit ñi di muccee mais loolu informel googu am Touba mais comme directeur bi moom dem na yàlla baax na dem na si jàmm te dégg naa dañuy wër naan non dafa am promotion jël ay journalistes am ñu koy falsifier dafa am promotion nangam naam ban promotion président de la république du Sénégal daf la sanctionné te lii ma lay wax ni dama ci am ay preuve yu leer nañ affecté nañ la te da ngay dem affecté nañ te da ngay dem te cumulation de fonction amu fi da ngay dem keneen gérer ko te dem bi sax yàggu am na keneen ku gérer intérim am na koo xam ne nii ba ñuy jël décision yi sa présidence fekke na ko am na note bu ma envoyé mu ne ma mun Ndiaye bul sodd seen directeur bi dem mu ne ma normalement selon les dispositions du décret quelqu'un d'autre devait assurer l'intérim en attendant la nomination de son remplaçant mu ne ma à ce que je sache il n'existe pas de cumul de postes du directeur au Sénégal. Autrement dit, on ne peut pas être directeur de 2 hôpitaux. Surtout que ces hôpitaux ne sont pas de même niveau. Je pense qu'il y a plein de cadres sénégalais pour occuper le poste s'ils le libèrent. Dans tous les cas, le cumul ne se justifie point, surtout en ce moment où le pays regorge de brillants cadres dans ce domaine. te moom mooy loolu mu ne ma sax te moom mooy loolu mu ne ma sa médecin bi xam nga ne amul xam-xam ni mi ngi nii noonu la ma ko tëjalee te moom mooy loolu c'est-à-dire amul xam-xam ñun xam nañ ci dara niveau 3 bi nga yor dañ koy sacrifier parce que niveau 3 ku koy gérer du moom moo koy gérer du moom moo koy gérer xam nañ bu baax a baax a baax a baax a baax koo xam ne nii sa 3e année médecine rek daanaka def nga ko 3 fois wala 4 fois sa waay bu ñu tax a wax. xam nga lu ñu yëgal ñun suñu département bi jàmm lañ ci bëgg ya fa amoon bu njëkk nag am ay préfet yoo xam ne nii dañ daal poudre tey ba cekkeen ji am na suñu préfet bu nekkoon Mbàkke boo xam ne nii dafa dajale paa yëpp la dajale si biir sako bi poudre leen te ñooñu tey ji seen i doom ñooñu emmerdé ci département bi dama ne yooyu moo fi jeex dama ne c'est la fin de règne docteur Moustapha Sourang takkal say bagages te lu leer laa la wax bu information yi ma am soo ko amoon da nga takk say bagage beneen point mi ngi naan waa kër ñoom sëñ May Amar ak ñoom Moustapha Ngom nañ yónnee bu ko defee ma baal leen bu ko defee ñu annulé audience déedéet ñooñu loolu yëg naa ko sama nopp bi dugg na sama nopp te ñoom it dugg na seen nopp defuñu ñooñu xeex bi nekkatul ak yow ak ñoom de non nekkatul ak yow ak ñoom képp de xeex bi dafa yaatu. ñii amul lu ñu lay jég lu ñu lay baalu parce que dañ laa tooñul te sax boo doon baale ay mbokkam ñëw nañ fa ñu ma xam ñëw nañ ba ci yow te baaloo leen sëriñam woo na la ba këram te këram sëriñam mi ngi dëkk ci wetu jumaa ja xam naa ko baax muy sama wëllëre woo na la ba këram na ko kii sama taalibe la lii bu fekkoon sax moo ko def jéggal ko mu ne ko sëñ bi non ñii seen problème amul kon ñii sax la ñu retraité loolu wax sëñ bi mu ne ko ñii sax la ñu retraité gone yoo xam ne juddooguñu amuñu ko 40 ans ngay kàcc sëñ bi naan ko ñii la ñu retraité kon c'est la fin de règne takkal say bagage nu mu gën a rafetee expert comptable yi nag mënoo wax ba duñ ñëw bu fekkee moom ngay anticiper naan nañ ñëw baal nañu baal ñii sequ ñëw li ñu la baale ñii dañuy fay seen caution génn dem ak yow ci yoon ba fu mu neexee nag c'est ça la vérité mais sequñu luñ lay baaloo te mbokkam yooyu ma xam duñ la baal du mbokk Moustapha Ngom du mbokk sëñ May Amar ñoo lay baal
loolu moom maa la koy gën c'est mon expert comptable ni hôpital bi nga koy audité lu tax yow namuñ kenn war ngaa xam ne y a quelque chose hôpital bi nga koy audité il faut expert comptable yow auditer logiciel bi loolu mënul ñàkk xam naa fii laa yem ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu